salaamaaleykum Karim naa def Wade naka yitte yi baa yaa ngi ci jàmm naka coono yi naka sa baay Ablaye Wade nu mu def mu ngi ci jàmm moom de xanaa léegi moom màgget na de gëj naa koo gis ci télé yi daana def lu génn rek lu am rek mu ñox ñox yi génn waaye léegi de kenn gisatu ko wallaay asim ana sa yaay nu mu def madame Viviane moom it gëj na Sénégal de ne ko na ñëw nag na ñëw seet si gone yi nekk am nañ ay pont yu bees ak am nañ teer am nañ bettee léegi ma egsi mën naa dëkk fii de réew mi léegi mu war fee mën a dëkk de bu bettee bi pare de moom dina fi yomb dëkk ne ko na ñibbi si wuy ma ana si njéeli ay waay gone googu moom it ba gëj naa koo gis ba sa baay di doon président laay Karim Wade moo xorom rek wuy ma Karim s'il vous plaît waaye yow Karim Badji nga bokk ci élection yi naka 138 milliards yaa ngi dajale ma tegul ñaata moo des Karim du neex a dajale daal walla asim du neex a dajale liyaay Karim muy ma waaye yow de sa baay 2001 gëwma di nga bokk ci élection yi de sa baay 2001 dafay tegoon loi boo xam ne gëwma na di nga mën a bokk yaa ngi fàttali ko sa baay ba mu fi génne daan ne élection yi daan ne Sénégal képp ku am ñaari nationalité mënoo bokk président Karim